malaktu bi rabbi mo jilal mo jiwal ñu yeggali insha allah taala tabaski nag bul fàtte ni bu yàlla jàppandalee ba nga am ko waxtu wi nga xam ne nit ñi war a rey na nga ko fa rey waaye bul sàggan ba mu jàll nga ne damay jël njëgu tabaski gi saraxe ko ndax kat loolu sunna yonent bi li mu digle mooy am nga ko man nga ko def ko tabaski nag ndax yow mi ko moom am ko ndax mën ngaa jox keneen mu reyal la waaw mën naa nekk dagan na bu fekkee yàlla jàppandal na xëy na am nga ñeewent pour lottal waaye gis nga koo xam ne mën na ko wala amoo technique pour rey wala amoo carrément xel moo xam ne di nga mën a góorgóorlu ba rey sam xar ndax xarkat wa dëgg yàlla am na ñaari sadi yu dëgër yoo xam ne koo xam ne yàggul a rey pour mu rey ko mën naa jafe te bu naafaa buy rey rek avant muy pare sax mën na faa jaar nekk médd moo tax yooyu jërë suraal la dagan na nga xool koo xam ne am na technique te it mën naa rey normal nga jox ko mu rey su ko defee mu rey la sa tabaski ba tey yaa moom sa tabaski na nga ko jox ndigal jigéen it bu reyalee boppam bu fekkee mën na ko mooy lu gën sopp nañ ko lool ndax tabaski bu ñu siñoon ku koy rey yow yaa ko reyee ku ko am yaa ko reyal sa bopp waaye doo jox kenn mu rey ko lu dul yi mu wax ni si gannaaw jigéen dina rey góor dina rey mbokki tabaski bu fekkee ne gis nga ne amoo ko yàlla dogal na amoo xaalis te yaakaar nga ne boo lebee it doo am loo ko fayee wax dëgg yàlla wàcc na la bu sonn sa bopp indi sa bopp problème yi bopp ba sa njaboot di ami jafe-jafe ngir leb bu bëri bi fexeel xam ne carrément tabaski sunna la boo xam ne boo ko mënee def ko kon nag boo ko mënul wàcc na la te bu fàtt ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam am nañ xéwal goo xam ne jaamu yàlla boo ko yéenee sa xol te defoo ko sax da ngay am tiyaaba ak donte mënoo ko mébét nga ko sa xol li nga yéene mooy su ma ko amoon tey dinaa ko def ngir dundal sunna jàpp ne di nga am tiyaaba nañ bañ a sonal suñu bopp te tegu si ndigal li xam ne carrément suñu borom nii la ko bëggee ñu defee ko noonu waaye bu indi suñu bopp problème bu fekkee nag yàlla dogal na boo lebee di nga am loo ko fayee wax dëgg mën ngaa leb ndax nga fay ko waaye nag tabaski nag li ma wax rek ki nga xam ne moom la war xam ne moom lañ ko sunnaal mu def ko mooy koo xam ne wóor na ko ni moom de tey jii de bu jëndee xar mii wax dëgg njëg lii di ko soxlawaat si an bi te loolu jafe-jafe la ñaareel foo rayee xar balaay weer di am nga soxlawaat njëg bi nga xam ne moom nga jëndee woon xar ma kon na nga xam ne kon jafe na lool ñi si bëree bëri ñoo ngi koy def waaye njaboot moo tax waaye wax dëgg sax da ngay gis ni nekkul ne dañoo bëgg a topp sunna moo tax ñu koy def ngir bañ seen njaboot gi ñu leen di xeeb wax dëgg yàlla da ngay gis ne loolu tax ñu sonn lool te loolu coono la boo xam ne dëgg la di nga am dundal njaboot waaye tiyaab ji ngi sàkk ngir sa diggante sa borom pour dundal sunna ndax dañ ko si am déedéet te mbokk yi bul fàtte ne carrément tabaski jaamu yàlla la boo xam ne carrément loo am ba def ko rek tiyaaba ja keneen am ba jàpp ne mooy lu gën yow moom ngay am li ma si nam mooy bu fekkee yàlla dogal na amoo njëgu xar amoo njëgu bëy bul xeeb bëy bul tuutal bëy bul jàpp ne bëy lu ñàkk solo la ndax ni muy mbéyee boo ko déggee sa da nga naan bëy wi ay waay rus naa koo rey ngir nit ñi soofantal bëy jàpp ne bëy lu ñàkk solo la ba boo ko tabaski ja da ngaa puufur déedéet du loolu de tiyaaba ja nga xam ne dañ lay may sab xar na la xara ngi nii boo ko reyee am lii boo amee bëy ray ko tiyaaba jooju ngay am kenn waxul la ne la carrément ngëneel li nangam lay toll li ñu wax mooy bëri na ngëneel lool waaye addis boo xam ne ñëw na tegtal ne ngëneel li nangam lay toll loolu moom borom xam-xam nee nañ gis ñu addis bu wér bu fi ñëw boo xam ne leeral na ne carrément ngëneelu tabaski li ci toll nangam nga si am loolu borom xam-xam nee nañ gisuñ ko si kon nag na nga xam ne tabaski jaamu yàlla la waaye bu ko def ngir sonna sa bopp ngir carrément indi sa bopp coono ndax dina jàpp na la yàlla bëggut kenn indi ak coono laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa kon nag nañ fexe carrément def ko ni ñu waree bañ koo indil ngir bëgg àdduna ngir bëgg puukare ngir bëgg ndam wante ndax lépp looy def te sellaloo ko jàppal ne doo si am benn yàlla te li nga ci am mooy carrément jimmi kan ko defal donc moo xam da nga si jublu ngir sël ngir nit wala ngir àdduna waaye tiyaaba ngir yàlla ëllëg mu fay la ko ne la li nga jaamu woon sa àdduna xaram sàng ma nga reyoon carrément yiw waa ngi nii loolu doo ko am te ku fi nekk si àdduna kat wax dëgg dañ fi nekk ngir liggéeyal sa àllaaxira kon nañ moytu yenn yi da nga xam ne jaamu yàlla la boo xam ne sunna la ku ko mën def ko ku ko mënoon nag wàcc na la bu kenn sonn sa bopp ma ci ñambas rek jamono julli ga comme nuñ koy defee bul fàtte ne tabaski bu yàlla dogalee ba nit ñuy julli ci waxtu ba ñuy julli boo demee ba egg si julleekaay ba foofu dañoo sib nga fay defi xeeti naafale toogal nga def say kabar
sa ñam allahu akbar allahu akbar laa ilaha illallah allahu akbar wallahi alhamdu di def kàbbar yooyu. sopp nañ kàbbar yi nag nga def ko ci waxtu julli juróom yëpp di ko dagg bis njëkk bi nga commencé ko ci tisbaar ga di ko def tàkkusaan noonu timis géeye noonu ba suba noonu nga def ko ba ñetti fan yëpp mat ñeenteel fan ba jullee suba def ko pare mooy kàbbar yooyu sopp nañ koo mën nga def ko. waaye mbokki boo demee bés julleekaay ba da nga xam ne bisu jaamu yàlla la nga am toogin woo toogee te respecté heure bi xam ne carrément da nga jaamu ci borom bi. julli gi ba fàtte ne ñaar rakk lay doon ñaar rakk yi mën ngaa jàng saar bu la neex waaye sopp nañ ci nga jàng ci bu la neexee sa bisma xalaateeg xadisa xaasiya wala xalaateeka ak wa samsi saar yi boo ci jàng baax na. bul fàtte it ne kàbbar yi nga fay kàbbar rakka bu njëkk bi juróom benn kàbbar la boo si boole wut kàbbar ak armal bi boo si boole kàbbar ak armal bi da ngay gis ne mën na juróom-ñaari kàbbar. kàbbar armal bi mooy kàbbar bi nga xam ne moom ngay njëkk a def te nga yëkkati sa loxo ba mu tolloog say nopp boobu nag sopp nañ mu nga yëkkati ko yi des yëpp doo ko yëkkati sa loxo waaye da ngay junj rek sa loxo da nga koy junj rek mel ne ko yëkkati da ko yëkkati loolu doo nga leen sopp. ñaari rakka ba bul fàtte ne juróomi kàbbar la boo si boole wut kàbbaru jogaale bi. kàbbaru jogaale bi mooy lan mooy ba nga sujjootee ñaareelu sujjoot ba bay jug booy jug noonu ba ngay jëm taxaw ga war ngaa wax allahu akbar jëkk taxaw noonu. kàbbar googu boo ko si boole wut jàpp na juróomi kàbbar la ci deuxième rakka ba nga toog taay sëlmal nga déglu imaam mu daal def ko daam soññiwaat doomu aadama yi loolu mooy at te bis bëgg nañ nga noos sol lu set lu rafet nga bis jaam yàlla bis noos la. li ngay sol nag bu fekkee mën nga ko am ko ni mu gën a rafetee moo gën boo ko mënut amoo ko wàcc na la na nga xool li nga xam ne am nga ko nga jàpp ne moo gën a tene sa yére sol ko te da nga doylu nga jaamu ko sa borom. bis bi loolu moo si nekk te ñuy baaluwante àq képp koo xam ne am na àq sa morom dafa seen dem jégalu ko baalu ko àq ndax occasion la si bépp jullit boo yoreel àq nga baalu ko àq ndax xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am nañ ndimbal si jégalu àq si système bi nga xamee ni nit ki amel nga ko ay àq tooñ nga ko moo xam jëw naa ko yàq naa deram ak lu ma di doon mu wax ko naa am occasion ñëw gis ko ne ko carrément maa ngi la jégalu baal ma àq ngir jëmi bis bi waaye yéene waale si àq jooju sama borom dala ko évancel bu fekkee ne loo ko yoraloon si bor nga jox ko doon da ngay mel ne ku ko koy jox addiya mel ne ku koy siyaare yéene si fay àq ja nga ko yoraloon muy borom ba wàcc na la ba tey fay nga ko xoolal dimbali yàlla defal ñu ko kon nañ ci góorgóorlu xam ne lii laa doon indi si tënk wolof rek xam ne carrément lu am solo la jaamu yàlla la waaye du ay foo nañ ci góorgóorlu ku ko mën def ko ku ko mënut wàcc na la te ñaan yàlla ñuy egg fa ak jàmm defal ñu dimbal ak tawfiq jéggal ñu suñuy bàkkaar mosal ñu si yàqu ak yàqule barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax rek ne daaneel sama kàddu wa aqiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu di leen soññi baax a baax ngeen ànd ñun si site bii ñi Pikine 221 incha allah taala ok bi amdin wa shukrin wa